سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله. أيها المشاهدون الكرام نحييكم تحية مباركة طيبة من عند الله نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam seen émission majalis ak oustaz Ismaïla Sène bu sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci seen yóbbulu tabaski xam nga at mu jot télévision bu FM TV ànd ak yéen ci wàccaayu tabaski gi rawatina nag tabarakallahu ku ne tabaski sa xel dina dem ci xar ku ne tabaski dana sa xel dina dem ci sunna mu akkat maam Ibrahima waxee doomam maam Ismaïla ya bunayya inni ra'a fi manami inni an asbahuka fanzur ma za tara qala ya abati if'al ma tumarun satajiduni insha allahu min as-sabirin. Ibrahima la yàlla digaloon pour mu rendi doomam maam Ismaïla nangu Hajara nangu baayam nangu yàlla jota ko xar moomu nag tabarakallahu moom la ñu war a jàngale sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo dénk xar mi ñu war a tabaske nan la war a mel moo tax tey émission bi wàcc na fii ci 11 novembre tabarakallahu ñëwaat ci beneen daral tabarakallahu jeneen jàmbaar joo xam ne da yëngu ci wàllu jur. tey nag bala ñoo tàmbali waxtaan wi dinaa la wax tey xar mi lan lay am du mat waaye lan lay am mu mat tabaski ak nan lañ koy tabaske fii ci Mbour FM TV ak oustaz Ismaïla Sène bu ko defee tabarakallahu dañuy dugg ci daral bi waxtaan ak kilifa gi door a ñëw ci gàtt bi incha allah bu ko defee ñu jël ki ñu fekk ci daral bi tàmbali waxtaan wi incha allahu rabbuna jilaani tabarakallahu mi ngi noonu ñëw nañ nag gis nañ kilifa gi ginnaaw bi ñu accueillir télévision Mbour FM TV tabarakallahu moom it muy jàmbaar ci wàll wi min lool jur tey moom lañ fekk si fii war fee ànd ak yéen seen émission majalis incha allahu rabbuna fii ci seen télévision Mbour FM TV yow miy seetaan del partagé tabarakallahu émission bi bu ko defee ñu bàyyi ko ginnaaw bu ñu ko nuyoo Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi laa nuyu. ñu ngi lay fay Oustaz Ismaïla. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp di kontaan bu baax ci invitation bi waaw di rafetlu bu baax émission bi ni muy doxee di ci kontaan bu baax a baax a baax. tabarakallahu Cheikh télévision Mbour FM TV tey moo lay seet si nekk fii ci dëkk bi ba ñu ñëw ci wàllu télé bi Cheikh tey fekk nañ la ak xar yi gis nañ tabarakallahu ci seen biir dafa mel ni ren xar yomb na. waaw salaamaaleykum waa fii yëf yi ne fi mu toll nii pour l'instant xar dafa xaw a cher pour l'instant nii may wax ak yow. ndax lan xar cher. waaw parce que li tax xar cher yëpp mooy yi fi xew jamono yi passé yëpp ñu koy jànkuwanteel fii ci biir réew mi ñu ci bëri dañuy ragal a andi yenn xar yi ba pare boole ci tamit réew mi fi mu ne nii xaalis dafa amagul. parce que fi weer wi toll la moo tax. waa kay. barakallahu kon yal na yàlla yombal ko mi ngi noonu Cheikh Ahmed Tidiane tabarakallahu ba la ñoo tàmbali émission bi xar yi ñu gis tey ban prix moo fi xaw a gën a yomb pour ku bëgg. waaw comme li ñuy wax rek. am nañ fi prix ba 90 000 mooy bi fi gën a yomb. 90 000 francs waaw. kon bu ma déggee xar yëpp mat nañ tabaski xar comme ñu tabaski lañ war a jàngale am na bu fi foqul wala am na bu foq. waaw comme bu mel ni bii nii kii ab jeune man la moom foqul moom xale la. moom géniteur la. moom mu ngi toll ci 4 mois et demi. amagul 5 mois sax waaw. barakallahu mi ngi noonu daral baa ngi fii ci 11 novembre jàkkaloog jumaa ju mag ji fii ci ànd Cheikh lay bu ko defee nag ngeen topp ma wax leen xar mi lan la ci lislaam digale pour ñu mën kaa tabaskee incha allahu rabbuna aywa nañu dem seetaan ak xar mi ak oustaz Ismaïla Sène incha allah Mbour FM TV. barakallahu mi ngi noonu xar maa ngoog tabarakallahu aydul mubarak yonent yàlla Ibrahima la yàlla ne woon rendil sa doom maam Ismaïla mu namoon a rendi doomam ngir jaamoo ko yàlla jote ko am xar moomu nag sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee daf ñoo jàngal xar mi nan la war a mel bu ñu tabaskee ko xar mu góor lay doon xar mu jigéen tàppaanga ba baax na xar mu jigéen bëy bu góor bëy bu jigéen nag bu góor nag bu jigéen gëléem gu góor gëléem gu jigéen tabarakallahu xar mi nag tabarakallahu moom laa la bëgg a jàngale ba nga xam ne l'islam bi bawul dara waaye ak télévision Mbour FM TV dara du la rëcc ndax yi tey télé bi mooy mbégte askan wi bu ko defee tabarakallahu dañuy ñëw xar mi yow mi may seetaan bëgg a tabaski bëgg ci am yàlla xar mi béjjën yi du damm bay nàcc du gaañu du mat xam nga xar mi ma taxaw boo xoolee béjjën yi dara daggul bu boobaa bokk na ci charte yi yow miy jënd nga xool béjjënu xar mi ndax mat na tabarakallahu nga daal di ñëwaat ci geenu xar mi ndax lu ëpp ci geen gi daggul li ëpp ci geen gi bu daggul xar mi mat na bokkaat na ci xar mi tabarakallahu xar mi day nekk xar moo xam ne day gis bëtu xar mi day gis kon xar mu silmaxa matul tabaski bokkaat na ci li sharia jàngale xar mi day nekk xar moo xam ne day dégg boo bëggee xam day dégg nag wala déggul nii ngay def ci nopp yi da ngay fittasu ci nopp yi xar mi réagir nga xam ni xar mi ngi gis waaye mi ngi dégg bokkaat na ci li yàq xar mi ba du mat tabaski tànk xar mi du soox bu metti du soox bu feeñ
day nekk xar muy dox correctement nga xam ni dox bi la wér na. bokkaat na ci charte yi nga xam ne am na bañ nañ ko ci xar mi ngay tabaskee mooy du nekk xar mu yooy lool ba nga mën a wàññi faar yi kon day nekk xar moo xam ne day xaw a am taxawaay am suur lool waaye xar mi li muy rëy béjjën yi ñorul yàlla nopp yi ñorul yàlla kawar gi ñorul yàlla wey ñorul yàlla intention bi ngay rey xar mi moo ko ñor ndax maam Ibrahima dafa amoon yéenay jaamu yàlla wax naa la charte yi bokkaat na ci xar mi nga war a tabaskee nga xool ndax xar mi nekkul xar mu am feebaru bopp ndax mala dina dof xar mi du dof pour mu mat tabaski xar mi du silmaxa pour mu mat tabaski genn wàllu nopp bi du dagg pour mu mat tabaski genn wàllu geen gi du dagg pour mu mat tabaski tànk bi du soox bu metti pour mu mat tabaski waaye du yooy lool pour mu mat tabaski waaye xar mi du nekk xar mu feebar pour mu mat tabaski bu dee xar la rek yow mi koy jënd xamagoo ko xar mi day nekk xar mu fokk xar mi day nekk xar mu am juróom-benni weer jëm kaw nekk xar moo xam ne dañ na ci maladie yi may la wax yëpp xar mi door a mat tabaski bu ko defee nag tabaarakallaahu ñu door a ñëw léegi ma wax la bu yëpp dajee ci xar mi ba nga julli ji ayib imaam rendi xaram bara ngaa rendi sa xar nan la ñuy tëree la xar mi ak nan lañ koy dawale incha allah fii ci Mbour FM TV ak Oustaz Ismaïla Sène barakallahu mi ngi noonu wax naa la xar mi yi nga xam ne daje na ci pour mu mat léegi yooyu yëpp mat na ci dem nga julli ji ayib kenn du njëkk a rendi sa imaam nag yow mi julli ji bara ngaa rendi baal ba imaam rendi ba pare nga door a ñëw boo ñëwee nag l'islam li mu bëgg mooy borom kër bi rendil boppam xaram léegi nag booy rendi da nga yéene njaboot yëpp kon benn xar kër gi yëpp mën nañ cee duggaale yow mi am ay soxna ragal boo jëndee benn ñaareel bi mer mbaa ñetteel bi du am benn xar ñëpp mën nañ cee tabaski léegi bu boobaa ñàdd nañu xar mi léegi nag yaa ngi war a rendi xar mi war a jublu ci tabaski bi l'islam bawul dara bu boobaa xar mi dañ koy tërale nii buñ ko tëralee nii fii la l'islam wax da ngay fexe ba fii ubbeeku tuuti ñaari sidit yi sekk xar mi day taxaw boo ko xamul nopp xar mi ngay natt day tolloo gorge bi ñaari sidit yi taxaw na paaka bi nday joor nga koy téye ñu moytu di rendeen càmmoñ wala di jëfandikoo càmmoñ ndax seytaane càmmoñ la ëpp lu muy jëfandikoo bu boobaa nday joor nga yëkkat léegi boo téye paaka bi ak nday joor ñàddal nañ la teel nañ la xar mi tëdd na jàpp nga fii ba natt ba jot put gi léegi yaa ngi war a rendi ndax da ngaa war a ñëw rek jël paaka bi dawal déedéet l'islam nee na nga wax bismillahi allahu akbar mais bul wax bismillahi rahmaani rahim parce que rahmaan yërëm la rahim yërëm la léegi da nga naan bismillahi allahu akbar paaka bi tamit yow miy rendi paaka bi na ñaw ndax rendi daa metti yonent yàlla Ismaïla ba muy dénk baayam yonent yàlla Ibrahima dana ko papa boo may rendi na paaka bi ñaw ndax rendi daa metti kon bëgg nañ paaka bu ñaw boo nee bismillahi allahu akbar boo dawalee sa loxo boo dee nii ci putu xar mi mayatuñ la nga yëkkati daa siwaat déedéet kon boo nee nii ret bala ngaa bàyyi na ñaari sidit yi séq xar mi dagg mu leer la ne xar mi faatu na bëgguñu tamit nga rendi ba pare samp paaka bi ci kanam day mel ni ndamu ci kanamu yàlla nag rendi gi ñoru ko kawar gi ñoru ko deret gi ñoru ko bi ngay rendi lan nga yéene ak taqwa muy ragal yàlla yëg ni yaa ngi def sunna moo ci ñor yàlla bu boobaa nag nga rendi ba ñaari sidit yi dagg nga door a téye xar mi bala ngaa tàmbali fees teel xar mi ba mu sedd bala ñoo jukki rendi bi gis nañ léeg-léeg kuy rendi ñetti xar mbaa ñeenti xar yi wër la nga tëral bii bee gis ni moo ci war a topp déedéet bu fekkee da nga war a rendi ay xar bii nga tëral boo koy rendi yeneen yi war a ñëw waruñu kaa gis ndax xar mi daa am bakken te nit day am yërmande moo tax bi ngay rendi balaa beneen a ñëw na bii sedd ba pare bala ngaa tëralaat beneen na nga daas paaka bi wax bismillahi allahu akbar kon xar mu nekk ak bismillahi ak allahu akbar loora rendi xar mi noonu la l'islam di rendee léegi rendi nañ ba pare am na loo xam ne mi ngi ci aada ji tànk njëkke bokku ci aada la xar waa nopp yumpaañ aada la bokku ci léeg-léeg nga gis ñuy rendi kii rendi am ko jàpp ci mbubbam déedéet loolu bokku ci léeg-léeg nga gis ku rendi ba pare am ko jël capp ci deret ji naan nii ci jëwi loolu aada la léeg-léeg nga gis ku dékk ci deret ji sotti fële loolu aada la booy rendi neel bismillahi allahu akbar amul jàpp ci kii rendi amul capp ci deret ji amul dara ci shariatul muhammadiya yonent yàlla Ibrahima nii la rende woon xaram ma ngir doomam ja maam Ismaïla jóge nañ ci rendi ji nag lan mooy am ci bés bi la ñu ñëw door a collecter émission bi ak Mbour FM TV seen émission majalis incha allah. allahu akbar walillahi alhamdu allahu akbar kabira alhamdulillahi kasira subhanallahi bukulatan wa asila wa la ilaha illa allah aidul mubarak loolu rek la yonent bi alayhi salatu wasalaam jàngale ne dee leen ko wax ci fukki fan yi ba yow
allahuma bés ba nga xam ne ci la ñuy tabaskee jot bu ko defee nag wax naa la xar mi lan lay am du mat wax naa la nan lañ koy tërale wax naa la booy rendi lan ngay wax waaye wax naa la it lañ war a def ci bés ba mooy danañu xëy julli ji julli googu nag sunna la julli gi amul liqaam ko egg rek da ngay toog di kabbar sopp nañ kuy dem yoon wa nga awoon booy del si nga awaat beneen yoon bokk na ca waaye bokkaat na ca toog déglu xutba bi waaye bàyyil xel ni amoo droit rey sa xaru tabaski mukk fekk imaam rendiwul xaram tabaarakallaahu ñu ngi ci daral bi bu ko defee nag aada yi ci am yooyu yëpp nag mooy génn tànk yaag tabaarakallaahu te waaye liñ ci bëgg mooy ñett mooy nga lekk ci saraxe ci denc ci yooyu bëgg nañ ko ci waaye yi nga xam ne ay aada la ñu bàyyi ko ci nga xam ne amul dara waaye del kabbar bu ko defee nag tabaarakallaahu charitul islamiya bawul dara moo tax tey télévision Mbour FM TV ñëw ci daral bi fii ci 11 novembre fekk fi Cheikh waaye Cheikh yi dafay fekk keneen koo xam ne ñoom ñaar ñi ngi ci daral bi Cheikh Ahmad Tidiane noo gisee télévision Mbour TV tey seet si la nekk télé bi nekk fii ci biir Mbour ngeen ànd ak moom bala ñoo tàggatoo ak yow noo gisee émission bi ak jàngal bi. salaamaaleykum Oustaz Ismaïl waaw ñu ngi kontaan bu baax di bég bu baax ci télé bi waaw di ko rafetlu bu baax. waaw émission bi moom macha allah. est-ce que am mës na am télé bu leen defal lii. non loolu moom mosut am ci opération tabaski. waaw ñu ngi koy doog a fekkee. parce que fu ne dem naa fa ci wàllu xar. waaye bii moom fii ñu ngi koy doog a fekkee lu mel nii. looy wax waa Mbour yi dëkk ak Mbour FM TV. waaw di kontaan ci ñoom di rafetlu bu baax ci liggéey bi ñuy def. di leen jaajëfalaat. parce que lii lu baax la ci jamono. ñi nga xamante ne xamuñu ni nga xamante ne tey jii nii noonu la ñu war a jubloo ci wàllum tabaski. commencement bi ba ci jeexital bi. yow it di rafetlu bu baax di ngay doxalee ci sa wàllu émission. ñu ngi ciy kontaan bu baax. di jaajëfalaat ñi nga xamante ne tamit ñoo bokk daral bi di ci liggéey. tey jii ku mel ni Aziz mii ñoo fi nekk di liggéey ak Lamine ñu koy wax. ak Alsane Ndiaye ak Mohamed. ak Zakaria ñoom ñëpp ci daral bi lañ bokk. waa kay ñoom ñëpp ñu ngi kontaan ci ñoom di rafetlu bu baax a baax a baax a baax. liñ fi nekkee ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy nekkal fii ñu ñuy jàppale ci wàllum garde beeg ñëpp. bàyyiwuñu kenn. waa kay. barakallahu mi ngi noonu Adja Issa dégg nga tey maa ngi ànd ak Jeylaani ak techniciens yi mu àndal tabarakallahu gis nga waa Mbour kon bëgg nañ ci télévision Mbour FM TV waaye ba tey am na ko ñu feggol moom it ci dara Pape Abdoul Aziz ñu ngi lay nuyu di la ziar ren nan ngeen jàngate xar yi. xar yi moom ñu ngi leen di jàngatee cher rek. xar yi moom cher nañ. lekk yi cher nañ xar yi cher nañ xar amul. mais moom bu yàlla defee moom ku ñëw rek nañ la defal xéewal moom. am naa lu ma la bëgg laaj wàllu sécurité bi ndax ku yeew lu mel nii da ngeen fii bàyyi dem tëddi wala kuy sàmm xar yi. non xar yi man ak sama benn booy ñoo leen di sàmm ku ñuy wax Lamine. Lamine li ñoo leen di sàmm. dañuy nelaw ba 6 heures après ñu dem tëddi. léegi bu ñu xëyee ñoom tonton Cheikh Lay lañ fiy bàyyi ñoom ñoo fiy nekk ñun ñu dem tëddi. bu guddi jotee ñoom ñu dem ñun ñu ñëwaat noonu lañ ko jàppoowee. bu ko defee tabaarakallaahu gis nga ñoom noonu la ñuy àndee xar yi danañ leen xontu danañ leen dundal ndax ay borom bakkal lañ ay mala lañ ñoom it yàllaa leen jote tere leen doomu aadama ndax wala qad karam naa bani aadama ja yàlla waxoon sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo tax tey jii ñoom ñii lii mooy seen ngëneel ndax yàlla wax na yonent bi fa salli li rabbika wan xar kon rendi ji jiitu julli gi ko jiitu moo tax télévision Mbour FM TV nga xam ne yitteem yëpp mooy mbégte askan wi ñu daal di ñëw nag fii ci Mbour 11 novembre ngir jëlal leen benn daral noonu lañ koy ànd ak yéen julli ga Jeylaani gis ngeen ko fan yi mi ngi ci tailleur yi mi ngi ci daral bi mi ngi ci soble si mi ngi ci lépp waaye gis nga tey ñëw na ci nan la ñuy rendee tam nekk point boo xam ne dafa sensible ndax yonent bi moo wax ni yàllaa ko wax ci alquran fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun te wa yaxramu alayhi an yafala fi'lan hatta yaalamu hukmallahi fiihi l'islam bi kenn du ko tatone l'islam bi kenn du ko defe nim la neexe yàlla nee na bu ngeen xamul ngeen laaj fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun loolu la alquran wax moo tax tey ñëw nañ wax nañ la xar mi lan lay am du mat tabaski wax nañ la ba wax la ni ngay rendee nan ngay téye paaka bi l'islam jàngal na la ko kon tabaski gi daal yan na yàlla may ñu fekk ko nag waaye ñu dénkaat leen tabaarakallahu ñu dem seeti nag borom daral yi tey nag nii lañ leen indiloon fii ci télévision Mbour FM TV ak seen soppe seen xarit oustaz Ismaïla Sène waaye bàyyil xel ni dinaa ànd ak yow ba ca jullikaay ba jël julli ga ak xutba ba Mbour FM TV mi ngi leen di ñaan ku am sa xutba jox ñu ko ci Mbour FM bésu tabaski gi di ngeen ànd ak ñun 10h ba 13h miin ngeen ko ñu teg xutba yi tey nag ñi ngi woon fii ci 11 novembre jàkkaarloog jumaa ju mag gi ci daralu Cheikh Tidiane si bii dend ak tabarakallah Pape Abdoul Aziz ak waa 11 novembre yëpp bala maa tàggatoo nag nuyu soppe yi ak ñiy partager émission bi ku tudd 11 sa xel dem ci imaamu raati bi suñu nijaay imaam Ibrahima Faye mooy imaamu 11 novembre nuyu waa Fiq bëgg jàmm groupe ba Cheikh ca la bokk nuyu ñëpp rek tabarakallahu ziyaare leen ndokkale leen Cheikh bu ko defee
ñu daal di ñaan daral bi balaa tabaski gee ñëw yal na xar yëpp jeex yal na yàlla def yëpp jeex yal na yàlla def yëpp jeex ci barke Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee lii la leen indiloon tey seen waaj taayu tabaski ak seen émission majalis wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba àjjuma ak jàmm